som bi nga ma laajoon mi ngi fi 200 000 nga ma laajoon 300 000 mais papa bala ma la ko jox dinaa la wax lu tuuti te bëriwul ndax man yow buñ koy segg David li muy yor ba tax mi féej fi mu toll nii moom laay galax di ko du maag moom nee ko na ma baax damaa yeew fi mu toll nii. am naa lu ma bett trop ci yow ndax ku ma ne woon bis dina ñëw ba nga toog di wax lii yow noo mënta mel sa àdduna David la yow boo jekkee nii ba nit ñi mën laa xool David la yow ku la génne loon say photo démb ak say photo tay di nga xeeb sa bopp trop mais nag lu ma la bëgg wax dama koy xeeb. looy liggéey. man mécanicien laay liggéey. dépassé nga ko de sa wax bëri na yaa ngi mel ni avocat lan la. maa yee nekk avocat ci sama xarit. waaw nag xas fay ne. loolu nga waroon a njëkkee sa wax bëri na trop. konteel bu la neexee. sa vidéo fi la nekk dindil lépp am. est-ce que c'est sûr que laajuma la. mais man depuis loolu nag na koy du ma nelaw guddi ndax loolu. lu la ci réer ak loo ci jaaxle. man damaa jaaxal lu ko war a rey. li ko rey lenn la mooy li nga bëgg a dégg ki ne jàllaw jouru dëj ba gisoo rongoñam gu wadd mu ne ca kaw mel ne cere ju góor mooy fooka nag xanaa bindu dimbali ma xaw tuuti la muy muur du egg ba mu muree amul tegu ci ñetti fan commencé génn di solo di ànd ak góor ak dem fu ne ay xam nga ne moo ko rey. mayetuma la ngay waxanteeg man di yëkkati sa baat wasuma la nga may joxoon est-ce que yaa ngi may dégg boo amee leneen looy xool nga dem xooli ko man nekkatul ma ak yow wala déggoo ma da nga bëgg ma yuuxu wala loo bëgg ma def ko David man dong duma fi jigéen dama nga xooli keneen. Retrouvez votre série Nit ak Jikkoom les mardis et tous les samedis à partir de 19h30 sur youtube stv.com.